kay ne président Macky Sall du ko weddi mbas maa ngay lëmbee ci palais ba ak it nag njàqare gi nga xamante ni daal na ko fay tàbbal taxit nag président Macky Sall daal di beru ci ruxam journal bi ne président Macky Sall ci lan la nekk ay tontu nag daal nay bàyyi ko ci jege ñaaleem la ñu xam le weesuwul ne kii di président Macky Sall loolee kay da koo may sax mu daal di lijjanti ay mbir yu bari yoo xamante ni li lajoon na ci milem réew di Sénégal ndax it nag ki nga xamante ni moo di président Macky Sall mi ngi jokkalanteeg saa su nekk ñi nga xamante ni ñoom lay liggéey ak ba ci xaaju guddi daw raw sax na mu ko doon defee ci wàllu ko liggéeyam ndax liggéey bi matale na ci wàllu ko xeex mbas mi ci réewum Sénégal enquête yéenikaay ñàkkul ne mooy ki am tontu li yéenikaay gi ne tey jile nag kuye boo nga tiit ci réewum Sénégal ak bàyyeeku gi boobaak léegi def na lu ëpp benn weer loolee doon loo xamante ni daanaka mooy li fi suuxat jàngoro ji ànd gi nag ñi nga xamante ni ñoo di kilifa yi la ñuy saawaanal ci ay xibaar fenn la ñu ko tegul daanaka yëfi sax dañ ko lal ci wàllu ko caaxaan di wàññi ay lim ci ñu dej ñi yor mbas mi ak ñu tëdd am jafe-jafe dem ba nangul seen bopp ne daan nañu ko lëpp ci mbas mi te mënatuñ ci lenn docteur Ousmane Gueye bokk ci kuréel gi saytu wàllu ko mbas mi te gouvernement bu Sénégal daal di koy teg mel ni ku toxal yooyu lay kàddu ne yëfi nag demeewul noone tey la ñu gën a wane ak takkuteef ngir jàmmarloog lii di coronavirus ji daal di koy jëlee ci milem réew di Sénégal mbas mi di coronavirus nag xalif général des Tidianes fa la daal di sukkandiku ngir amalam njàngalem jëmale ci woy gëm yi Le Soleil yéenikaay moo xëy sottandiku daje ba woon ci Tiwaawoon démb ñi doon ñaanal sang bu tedd ba Sëriñ Pape Malick Sy ginnaaw ba mu làqu Tiwaawoon rembatoon na naki démb ci kàddoom moom sang bu tedd ba Sëriñ Babacar Sy Mansour lii di mbas mi nag war nañoo nangu ne borom bi subhaanahu wa taala mooy ki dogal la ki sañ-sañam ak it mooy ki tere woon góor warul jox loxo jigéen ku nekk na nga ub sa gémmiñ boo amul looy wax lu am solo nañu des suñ kër yi te moytu di tambambalu li yëpp bu yàgg la ko borom bi subhaanahu wa taala tere woon waaye doomu aadama yi daal di koy teggi teg fële mu yebal mbindeefam bi gën a ndaw doon ab virus bu ñu wax covid 19 tax na ñëpp a delluwaat ci moom di takk ay masque toog seen kër ndax wopp ji day faat te ku nekk da ngaa ragal dee waaye ñeme lii di sa borom wenaw saan jamono ñaari picc lu sula yéenikaay loole la def ba mu bàyyi ko Tiwaawoon tamit ma nga kàbbar wëtali cene ba autis ci réewum Sénégal naki démb ak làqu ko Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck xalif général bu cene ba woon yéenikaay gi ne nitu yàlla bu mag ba dem na jàmbaar ci tollub islam mësul gàkkal benn yoon ndono yu ko maam ak bàyyi woon mu tegoon tànkam ci alxuraanul karim ak sunas yonente bi cene ba am na xalif bu yeesu Sëriñ Abdourahima Seck moo toog ci jal bi kookee tamit dundama këpp a jaar-jaaram yéenikaay gi dal nañ ci jukkil xam le ne ab jàngalekat la mi ngi tuur ñi xam ci wàllu ko mbay ngir am lu mu dundee ku fegu la tamit fiir lool ci njàngale ak ndenkaanay maamam di maam Amari Ndaak Seck ba kenn du ko naax saayal waa Ndakaaru nañu delloo si seen xel ci wàllu ko ndox mi ak lañ ci doon toggoo ci jafe-jafe ndox moomee dana daal di baawaan la solo yéenikaay ci li ñuy jàng ne kilifa yaa ngi cee nas ay pexe ngir rekk lu ko sottal ak ay liggéey yu am solo yuy daal di sumb bokk na ci KMS 3 ak usine boo xamante ni day sopparñi wàllu ko ndox mi taxali ko xorom bi war a nekk ci Mamel ak it nag yooyu lay jumtuwaay ñu tegandi ngir andik saafara ci wàllu ko ndox mi ci diggante Ndakaaroo ko Cees ak Mbuur sotti na ba noppi ci kaaraange gu matale yéenikaay gi ne KMS 3 nag bu ñu fàttanil jege na 3 millions ci ay doom aadama yoo xamante ni ñoom lay nandal ñaawteef ga amoon ca dëkk bu sell ba di Touba Mbàkke tamit xëy na yitteel tribune yéenikaay mu daal di cay sori ak it nag toppandi yëf ya nag la tëddee xam le ne Khalifa Ababacar Diom nag mooy ki tax rip ak deret ci boomu ko kii di Modou Lo démb la ñu ko defeere bu ñu sukkandikoo ci lieutenant Moussa Faye ak leeral yi mu ci jot a indi ginnaaw ba jee joojee amee ak liggéey ba nga xamante jot nañ ko caa def ci la ñu daal di wër ndomb morgue ba ak jumaa ju mag ji ba ci sëgi Tuubaa yu njëkk yi foofee naka ci la ay élément dajek benn puwaay bu tax rip ak deret ca yëre ya mu ngay waxtu rek naan dama rey nit te sax kenn laaju ko ca la ñu xam ne kii mooy Samba Boy bi ñu doon wër doon ki far bakkanu Modou Lo te wax ju sew moo leen jotale